Afro ni ma ko bëggee Afro bàyyi ma fi dem xooli leneen génn ci famille bi xooli leneen waye di loo ma nii ma waye di nii waye di day li nga foog Afro mënu laa waye di loo sa dëgg-dëgg moom de moo ñuy rax moo dem takk ji ab géwélam ca àll ba indi ko ci biir kër gi taana dama bëgg a dem kii salon Ndeye Awa Fall yëmbal pour changer sama coiffure parce que dafa xaw a tàng saytaane la wala lu mu doon damaa mës a dégg taane Ana Mbaye du leer nañ ñi nga ma daan wax continuer ko du télé du ventilo du dara na fi wér nga waaw xam nga man ñëwee taal ventilo bi ak télé bi mère bi nee na kon damay yàq courant bi boo ko taalee mu ñëw fay ko yow diggante ñaari kër yi nga ñëw depuis dem si guddi ñëwoo sax nuyu si sa nijaay yow ñëwaguma sax tu débarques chez moi nga naan ma ay ñëw nuyu sa nijaay xam naa la moo la fi indi daa fee doon nobante moo tax nga fi ñëwaat doo jug. jugal. Réveille-toi s'il te plaît am naa surprise pour yow. Lève-toi. allo jug nag yow. ñu nelaw ne rek. jugal. jugal am naa surprise pour yow. surprise la xam nga aéroport sama bagage yi dañ ko saisir instant bi nii. Chioon bi dama romb benn kii bu rafet cheveux man xaaral ma jëndal ma ko loolu la jëndal. xam nga ni damaa bëgg cheveux ah non je sais. ma xool non non non. ay bébé bu doyul yow lu ma def si yow doyul. je mérite plus que ça. xam naa ko sax. je mérite plus que ça. xool mbaa naxul la ah man de. oh semi ondulé nice. périg la rafet na. bii frontal si am nga ko yow daan na nga affaire yi de ay waay bébé loolu laa lay fayee yu tamit mu tam la daal war a fay. tu mérites plus que ça. je t'aime beaucoup. Oh yeah, oh yeah, yeah. Oh ah. yow man maa ngi autorisation nga sol sama wax na yow. am ay. yow Afro danga may rek gis nga ni mettee du gis nga ni mettee ay fii ma. aya yaa may toog Afro yow laa soxla woon ah ma. yow laa soxla léegi nii wala. waaw ah d'accord nañ dem. fii laa koy waxee dama ko waxee fenn waaw. ok vas-y. dañ ñoo rax comment ça dañoo rax man yow ak sama soxna nga dañoo rax nañ ñu raxe. en tout cas daal dañ ñoo rax yow dara bàyyi bàyyi non. cinq mille ma natte laa soxla non bul ma ne 5000 francs moo tax nga déranger nu nii di génne sama soxna pour rien du tout. man daal xoolal 5000 yu ma natte laa soxla man sama yoon ñëw sa soxla ah mais yow tam war ngaa weesu lii waaye. ah c'est pas. non non lii li nga def nii ça se fait pas. ah 10 000 francs mi nii. tey boo de déranger ba mu neex di ko fi amee jàmm Oh yeah. oui bébé waa ji neex na tey de. yaa ko togg. waaw
doo ma respecté tuuti su ma ko togg kan moo koy togg danaa lekk bu neexee nii de. suba naa la toggaatal ceeb bu weex oui. André Nafi waaw ça va naa def si si loo nekk ginnaaw gis man ay dama la gëj gis mais tey nga gën a taxaw sax nu mu demee noonu jaawle woon non du ma la jaawle tamit wala waa ji moo tax nga nekk naan ma ay xàmmeewu ma wala dara kii mooy sama jëkkër yow da nga am jëkkër pardon yow la ma sa problème. sa waay kii moo fi indi de yow ku réew nga yow. yaa ngi dugg sama kër. tu salues même pas. après ngay ñëw tu manques de respect à ma femme. c'est quoi cette histoire là. yow kon yow da nga am jëkkër sëñ bi man xaw ma la kii depuis 6 mois ñu ngi nekk tu te tais j'ai dit. jugal tu te lèves. jugal. sëñ bi yow man dama laa xam c'est quoi cette histoire là. génn gàllab tu sors génnal. yow kii sa jabar la yow nga nekk si loolu yow. jàppal ni xoolal yaa ngi koy bokk ak gars yi tu répètes ça je te casse la gueule. moo solo tey génn gàllab léegi. yow man lan laa la def sëñ bi ba tax ngay ñëw tu te tais yow. bibi bi laa xaw mu ko jugal. jugal. putain. bay ko sama kaw waay. putain merde waay. man de leen naa lay xamal ci lu gàtt sama jarbaat nga maag sa ndey bokk ndey ak bàyyi te lépp lu ma la wax nag moo nekk ci man te it na la leer ne du ma la fen sa jabar ji ku baax la na nga ko téye te yàlla rek tax xale bi bonul de Nafi ku baax la. dégg nga am loo xam ne ko si xol mun ma dem Europe pendant tout ce temps di liggéey pour moom yaa man mën naa wax li ma def nii yëpp zéro la quoi parce que dama doon daan sama doole pour moom ma ñëw fii ñu ne ma ay da nga bokk ak sa jabar ak beneen góor loolu du ma accepté loolu. loolu li nga wax yëpp dëgg la Wolof Njaay nag nee na saytaane waxul dëgg waaye yàqanam xel man de gëmuma te du ma mës a gëm dama ni sa jabar ji téye ko loolu laa am ci lu ma lay wax dem naa fa nag yoon woo xam ne yëgoo ko waxtaan naa ak moom te dama koy jëli de. waaw ok nañ def noonu comme yow sama kilifa nga am problème. incha allahu rabbi dinaa ko jëli bu neexee yàlla waaw. boy sama xaalis laa sama 5000 francs papis. yan 5000. dama foogoon dag ma xam may nga naan ma. sama 5000 da nga dof wala dama la lebal 5000 francs laa la nga fay ma sama xaalis. doo laa dara 5000 ba mu xëy jox da nga ma xa mayoon nga naan ma lan. man maa ko def man mi sëqee yow ay lebalante ndax yow xaalis ngay jaamu moom nga gëm te nga dinaa la wax dara papis yow képp kuy def liggéey bu bon ci armère yi yow lay yónni yaay dem suuli ko. booy gi nga loolu sa yoon nekku si ku ma jox pour ma dem ci armée damay dem loolu sa yoon nekku si man la concerné xaalis bu ñëwee dama koy def loolu sa yoon nekku si yow lan la. loolu doyatu la léegi ci tas yu jàmbur yi ci nga nekk ñii di la fay di la jox xaalis pour ngay tas yu jàmbur nga yaakaar ne loolu yow sëy bi yàlla takk sa aras nga ne yaa koy tas yow. xool sama ñaari fu yi foo leen fekk ñu ngi xuloo ba su yemal xiyam di nga ko layoog suñu borom. booy yow yaa lijjanti ay bàmmeel bu ma sonal est-ce que añ may dégg tu peux disposer. nga yow mu amutoon lu may seet. waaw mais sama gars yi non ku la bàyyi ngeen nekk fi di xeex da ngeen ñàkk fayda yéen fexe leen ba bu ngeen fi xeex rek. wax ji bëri na de tey nga dem balaa ma laa gaañ fii. nee na ngaa jaay sa saytaane noonu def sa coalition nee na ngaa dem jëli caga bii andil ko ci sama biir kër gi taxawaalukat bii caga bii ku perdi kii wëyu bii leer na la nañ am jëkkër am far xoolal man kenn duma di sama njaboot benn doom bu góor kese la am kenn duma ko yàqal waaye nag sa coow li bari na sa mbopp bari na yow lan moo la jaral lii ci àdduna
bon rek tax nga jël doomu jàmbur ji yàq ko yaxeet ba mu nar a yàqu ni si àdduna ah soo ko xoolee woon ni sa doom jee tabara li nga ko def nii doo ko def. tabara maa ko jur. ah yaa ko jur ba mu neex. baax na yow nag Afro lenn rek laa am ci lu ma lay wax ci lu gàtt. sa jabar ji na nga ko téye ak sa fukki loxo dégg nga li ma la wax baax soo ko bàyyee bàyyi ku baax soo ko jàppee jàpp ku baax. gis nga tons wuy ma man mënuma am jabar yoo xam ne dafay am far. li passé moom passé na li passé moom nañ ko fàtte. benn condition bu fekkee jàmm ngeen bëgg mu ñëwaat si kër gi at maag moom non dafay normal quoi mu changé mu nekk nit jàmm mën a amaat si kër gi. kon nag jàmm dina am. ci biti. mère tëjal sa gémmiñ. dama ne nga grand yow loo def yow. grand déglu ma. dimbali ma nga na ma copain qu'est-ce que tu fous chez moi. dafa am lu lëndëm te foog ma leeral ko gis nga mère bi toog daf ma fay pour mu ñëw yàqal ko deru gorom bii nii. waaw man leen rek laa lay laaj mission bi ñu lay def loo ndax mën nga ko. mission. ki ci mission rek lay dox mission bu ma ko mës a jox assumé na ko. ni la ko tabara waxee rek lépp lu ñu ma jox dama koy def sans trace amu benn problème pour loolu. te leer na di nga ko def. na sa xel daal mère. loo koy defee. jox ma 100 ticket rek. dinaa la ci tegal yeneen 100 ticket muy 200 ticket te nag sama doom lu mu la wax bu ko déglu. baax na foofu bul dégg. jabar ji rek la bëgg su la dóoroon ba nga wopp sax boo ñëwee ma faj la. baax na foofu bu la inquiété wu li ma la laaj jox ma ko rek. yow defar rek li ma la sant. xaw ma ko xamuma naa la wax benn affaire gis nga kii jigéen bu baax la jigéen bu baax ngay gis nii soo ko jàppee di nga jàpp ku baax soo ko bàyyee tamit di nga bàyyi ku baax te def naa erreur boo xamante ne ñaan ma yàlla defati ko wala sama morom di ko def parce que tey sama safara xaj na si lépp mère bii la mère bu bon a ngi nii maa ngi leen di ñaan nag ngeen jégal ma. waxi mag bu fanaanee àll tamit du fa yendu. alhamdulilah alhamdulilah. kuy jàpp ku bon kuy jàpp ku yées na la jàpp nit ku bon nga. yàlla jërëjëf yow mi ma tey yow mi ma setal. seetaan moo duggoon suñu diggante rek d'accord ngi dootul amati xam nga ni yow man yow rek la bëgg te xam naa ne man aussi bëgg nga ma lépp saa yàlla nag mais lépp dinaa ko lijjanti après incha allah sigal xool ma sigal xool ma je suis désolé ok dootul amati maman je dois même pas t'appeler yaay booy parce que tu le mérites pas. Comment tu peux me faire ça yow man li ma def yëpp pour yow la man sama tukki bi moom ci la bokk mais yow tamit ci nga bokk su ma demee ba takk sama soxna su fekkee bëggoo ko bul doxalee nii xoolal lu rafet nga def ko yow su ma takkoon xaj sax yow da nga war a rafetal affaire bi mais bëgguma imposer sa mbokk mais nobbu ma ko moom la nobbu ma ko ba ma ko imposer l'amour ça se force pas am naa lu may seet nag. am naa lu may seet moo tax du ma mën a jëkkati sama kàddu si yow ndax samay waajur nga sama soxna da nga koy mën a respecter comme je te respecte elle aussi elle te respecte sama kàddu fa laa koy yemale tons maa ngi tuub maa ngi jégal waat bu baax bàyyi sa loxo xool mi xool mi bàyyi